makaarimul axlaaq bi Sëriñ Tuubaa daan dund te mu doon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir mottu li si ko soxna Aïchatu radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaan wax ni ko nit wax na nangam du woo nit ka mukk naa ko lu tax nga wax nangam buñ ko masaan wax ni ko nit def na nangam du woo nit ka mukk di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam moom jikkoom yu rafet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weesu woon na loolu ëpp na loolu kon dafa jubal nit ñi gindi leen ba ñu tegu ci yoon wu ñu war a jaar ci kaw jikko yu rafet àgg na ci buñ ko nee nit a wax nangam muy lu joonu du ko woo mukk ni ko lu tax nga wax nangam buñ ko nee nit a jëf nangam te muy lu joonu du ko woo mukk di jàkkaarloog moom naa ko lu tax nga jëf nangam waaye dafay dajale mbooloo mi def benn xutba wax ni ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam loola ka ko def bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom bu boobaa dina seet nu muy jëfe bu ëllëgee mbaa nu muy waxee bu ëllëgee loolu yonente bi boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu yonente bi wax ci hadis mbaa mu jëf ko ci ay melokaan mbaa nit def ko mu bàkkoo ca te loolu la ñuy tuddee sunna lu mu ci doon rek aw dégginam la wum dégg ci alxuraan waaye alxuraan ci la yàlla dajale lépp lu mu bëgg a won nit ñi ci la dajale lépp lu mu bëgg a digal nit ñi lépp lu mu bëgg a tere nit ñi mi ngi ci biir alxuraan jooju ndax bu ñu seetee xissatu xaatib ibnu abi baltaa kenn la ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waaj ba war a dem Makka xaatib ibnu abi baltaa bind bataaxel waa Makka ñu leen yonent bi mi ngi ñëw bis sàngam ngeen bàyyi ko xel waaye yàlla mi dara umpul yabal jibril mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko secret bi am na ku ko génne di ko yëgle ji yonent bi yabal ñaari ndaw sayiduna aliyun ak keneen ni leen dem leen ba barab sàngam ngeen taxaw fa jigéen ju leen fa fekk mbaa ngeen fekk ko fa bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangoo andil ma ko ba ñu demee ci birab boobee jigéen ja ba ñu ko fa fekkee dañu ko wax ne ko andi bataaxel bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxel ñu ne ko yonent bee ko wax te du fen boo ko génneewul dañu lay futti nangu bataaxel bi mu xamee ni këfuñ mu làmbu suufu musóor gi musóoroo woon génne ci ab bataaxel jox leen biñ ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci xaatib ibnu abi baltaha mu ñëw teew bi mu teewee ñu jàng bataaxel bi mu dégg biñ jàngee bataaxel bi mu dégg xaatib mu ne ko ana lu waral loolu mu ne ko xaatib ni ko nañu ma teylu ndax weddiwu ma duma am naafiq ni ma jàppe woon diine tey laa ko gën a jàppe ni ma gëme woon yàlla akub yonenteem tey laa leen ko gën a gëme waaye dadi dama Makka dama faa doon ab doxandéem umu fa ay mbokk te sama njaboot nekk te nit ñi ma àndal gàddaay ñëw fii ñëpp dañ faa am ay mbokk njaboot ya fa nekk dinañ leen ko aaral ma bëgg lu seral xolu waa Xuraysin ba ñu man maa aaral sama njaboot loolu moo waral ma bind bataaxel bi ngir sarale ko seen xol waaye duma ab yëf foofu Omar ibnu Xataab jóg dafa doonoon ko tàng diine ni yonente bi kii ab naa feq la bàyyil ma rey ko yonente bi ni ko déedéet kii mën a tuta naa feq ndax ci waa Badar la bokk daal ni ko xanaa xamuloon yàlla yërndu na waa Badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen ñu xamee ci ni kon ñooña amoon nañ ci ak sell ak i àgguwaay foo xam ni yàlla delli na maa yàlla lu ñu defati ci lu dul noonu it am rëcc lay doon te bu boobaa yàlla dana leen ko jéggal waaye loolu nag ñu bàyyi xel ni ña sunu borom mbaa yàlla woon muy waa ahlu badar dañoo doonoon ñu àgg ci lépp lu ñu defati ci am rëcc rek am rëcc lay tekki waaye nit du déclaré def lu ko neex wax lu ko neex fu ko neex jaar ba noppi ni mbaa yàlla nañ ma wax jiitu mujj fenn loolu ku ko wax ci sa xalaatu bopp nga koy teg waaye doo ko teg ci diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon doo ko teg it ci ndigal yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa daan digle daan ko jëf kon
Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu foofi aaya boobu bi loolu yi amee muy qissatu Xaatib ibnu Abi Baltaha li ma jublu wax rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu jëf ci alquran la ko sukkandikoo te moom noonu la daan doxe dawul woon nit di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam mbaa lu tax nga wax nangam waaye da daan dajale mbooloo wax ni lu tax ngeen di def nangam waaye loolu man ni daf ko sukkandikoo ci alquran ndax Xaatib ibnu Abi Baltaha bi mu defee loolu yi sunu borom bi mu wàccee aaya alquran di ko won aw yoon néew ko yow Xaatib ibnu Abi Baltaha lu tax nga def nangam ak nangam déedéet dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu dafa wax ak mbooleem ñi gëm mu doon dërs boo xam ni Xaatib dana ci jànge ña jamonoon teg moom danañ ci jànge waaye képp ku ñëwaat ci adduna te gëm dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it da nga jànge ci aaya boobu muy njàngale moo xam ne dafay yaatu daj kapp yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya muy wax ak ñi gëm di leen bu leen jàppe mukk samay noon di seeni noon bu leen jàppe ay péete di féete ak ñoom tulquuna ilayhim bil mawadda ni leen yéen a ngi fab seenu cofeel di leen ko jox waxad kafaru bi ma jaakum min al xaq te yéen de li ngeen am ci seenu dëgg gu leen dikkal jóge ci yàlla ñoom dañu ko weddi ngeen bëgg leen a féetewoo di wut ci ñoom ay xarit te dëgg gi ngeen am amu leen lu dul moom dañu ko weddi yuxrijuuna rasula wa iyaakum ñooñu nga xam ne ñu génne yonente bi ba mënatu te nekk këram ba tax mu gàddaay bundu xataal leen ñooñu warul leen a wutati ak cofeel guy dox seen diggante yuxrijuuna rasula wa iyaakum te dara waralu ko lu weesu an tu'minu billahi rabbikum muy gëm gu ngeen gëm yàlla mii seen borom moo sabab ñu génnee leen kon nag bu leen sàkku ti ci ñoom mukk ak xaritoo mbaa péete in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wa butigaa mardaati bu ngeen jógatee di jihaad ci sama yoon ak di sàkku sama ngërëm bu leen sàkkooti mukk ak cofeel mbaa ak péete ci yéefar yooyu nga xam ni dañoo weddi dëgg gi leen yàlla andil génne seenub yonent génne leen sunu borom ni ko nu leen tusirruuna ilayhim bil mawadda yéen a ngi nëbbu ak cofeel seen diggante ñoom waaye nag ni ngeen xam ni wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum li ngeen di nëbbu ak li ngeen di feeñal lépp day xam naa ko dara ump waaye nag mu ni wa man yafaalhu minkum faqad dalla sawaa sabil loolu yi day ku ko def ci yéen rek wàcc na yoon wu jub wa mu mel ni dafay jàngale ay teggin ci wax ku ko def ci yéen wàcc na yoon wu jub wa loolu lépp teggini wax la yoo xam dañu koy jànge ci alquran jànge ko ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jànge ko it ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi nga xam ni ab dundam lépp ay waxam ay jëfam ay jaar-jaaram ay melokaanam lépp yeesal sunna si yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu mu fekk mu raaf fa ñu fëtti ko ba àgg ci kuy def sunna sax ñu jàpp ni ci bidaa nga nekk sëriñ bi bu ñu xoolee ay melokaanam génnul benn ci ñaari melokaan yooyu muy njàngaleem alquran ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Bachir dafay nattali ci minanul baaxil xadim ni sëriñ Tuuba daana def bokkoon na ci mbañum rusam ak bañ gum bañu nga gàcceel nit daana dugg ci barab fekk fa kuy luubal waaye bu ko séenee te waaja gisu ko da koy jaral deltu gannaaw ndànk ba waaja def la muy def ba noppi ngir moytu koo gàcceel waaye ci war gi mu war ci moom mu digle lu baax di tere lu bon di jubbanti nit ñi lu dul noona mu ni leen du noona dana tax dana dajale mbooloo waa joojee mu seenoon muy def luubal ga bokk ci biir mbooloo mu mu waaraate jàjjaate waxtaan ci fànnu luubal gu mel ni nga waaja doon luubal ba waaja boo amee dara ci am xel dana xam ni wax ji moo ko moom muy doxiinu Sëriñ Tuubaa ci am njàngale muy doxiinu yàlla wi mu wone ci alxuraan ci am njàngale muy doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wi mu daan doxe ci am njàngale digganteem ak doomu aadama yi
noonu la Anas nettalee ni yonente bi dawul jàkkaarloog nit mukk di ko wax lu ko naqari loolu jël nañ ko ci Anas ibn Malik ndax moom wax na ni liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at am na ñu ne juróom-ñaari at yoo xam ni mësuma cee wax lu tax nga def nangam mësuma ci ni lu tee nga def nangam des na ci dégg sax ni Anas neex naa àndal waaye nag lañ ci gën a dégg nag mooy kamu doon àndal mu neex a àndal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon ab taalibe bu ne dina ci jànge kilifa gu ne it dana ci jàng kilifa gu ne da nga jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neex a àndal waaye taalibe bu ne it dana jànge ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu rafetuk ànd ak ka ku yëlif makaarimul axlaaq te mooy jikko yu rafet yi ñu doon wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir mottali ko kersa ci la bokk kersa yonente bi dafa wax ni kersa ab sëlla aw sëlla ci sëli ngëm yonente bi nee na ngëm mënta nekk ci ku amul kersa nit ku amul kersa amul ak ngëm yonente bi wax na ni lu baax lépp ci am xel lañ koy amee kon nit ku amutum xel du mën a am diine